yéen a ngi ànd ak xelcom-matin.com. yéen a ngi ànd ak Xelcom Matin di télé bi jiitu ci seen yéen a ngi ànd ak Xelcom Matin TV taaxalu leen tuuti ñu andi leen Afrique bis bi. Ramadan. Xelcom xéewal wérgu yaram moo leen di may naafila bis bi ci 75 440 93 70. boutique yu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong di yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokk yi seetaan Xelcom Matin TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaara te di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu ne saa su ne waaye itam ñi nga xam ne ni ñoo ngi topp ci groupe bi WhatsApp yi ci audio yi ñoom itam ko saak ñoo leen di jaara baax a baax rawat na ñi nga xam ne nii dañuy dugg ci site bi di jël lien bi di ko partage ngir mbokk yi mën a barkeelu ci naafile yi itam yu am solo yi nga xam ne nii ñu ngi koy jàllale ci télévision Xelcom Matin mu ne kon ñu indi leen naafile tey gi jëlee ko ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu mu ne guddik fukkeel ga ak benn ku ci julli ñeenti rakka ba ci ne Faatiha inna anzalnahu juróom-ñaari yoon aqul ya ayyuhal kaafiruun aqul wa allahu lu ci ne juróom-ñaari yoon bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk yi ak yu mujj ya talaay ju ci ne des na ko ja bindal tuyaabay jaamu yàlla am xat dana mel ni ku goreel junni jaam saraxe junni diinaar raggal junni ñu xiif wadd junni ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggul yàlla moo xam lu wow la wala lu tooy waaw lépp lu nekk ci kaw suuf rek dana koy jégalul yàlla sax borom subhaanahu wa taala moo xam loola lu waaw la wala lu tooy moo xam lu waaw la wala tooy mbokk yi day julli gi am na solo lool te des na ko musal ci balaa yi ak fitna yi ak xiif ak ragg ak saddam jinni te des na ko musal ci métti dee te dana tabbi aljana te deesu koy sàbb waaw mbokk yi mu ne guddi fukkeel ga ak benn ku ci julli ñeenti raka bu ci ne Faatiha ak inna anzalnahu juróom-ñaari yoon yaayal kaafiruun juróom-ñaari yoon qul wallahu lu ci ne juróom-ñaari yoon bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon des na ko jéggal bàkkaaram yi njëkk yi ak yu mujj ya talaay ju ci ne des na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla am xat dal mel ni it ku goreel junniy jaam saraxe junniy dinaar raggal junni ñu xiif wadd junni ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggulul yàlla sama borom subhanahu wa taala moo xam loolu wow la wala lu tooy te des na ko musal ci balaa yi ak finni yi ak xiif ak ragg ak saddam jinni te des na ko musal ci métti du dee te dana tabbeel jënn te deesu koy sàpp jërëjëf ñoo li ne sa tabax dina gërëm ci bàyyi xel gi waxtu ne saa su ne rawat na suñu partenaire bitigu Xelcom xéwal mangook Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal borom Xelcom xéwal nee naa xéwal foofu la fekk baax Xelcom xéwal. Xelcom Matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru